benn pompiteer bu noog ci saako mooy yàq ak saako ba yépp yaa may mun siise wallahi yaa ngi ma yónnee waaye kooku maa ngi bàyyi rek ba beneen buñ dof loo ti di stock nit ñi billahi dinaa jël ay vidéo yiñ ma yónnee yëpp dugal ko Facebook toroxal seeni borom jeeg ñi nga xam ne nag dañ war a bàyyi seen xel soo demee bi am doom yu ne léngaaral ema xale yu góor yi amuloo dara pour defa ñëw yow mii ndaka lañ ko dee ooyee pati faaya nga yow mii ci xale yi tëddoo mag ñi tëddoo xale yi nga bokka naka ngaa nekkee ay 40 years ay 50 years di nekk xale bu am 20 something loolu mooy lan ku wax li wax la li loolu mooy lan yéenay si gis nga bugga yàpp bu mu la tax nga songa ñay bugga yàpp bu mu la tax nga songa ñay bàyyi leen seen xel fi àddina la topp xale yu ndaw yi ñu yabaate ba bugga dee nekk Facebook foog ne ñëpp benn lañ te fekk ñun ñëpp duñ benn jigéen ñi ñëpp duñ benn ñi gasar seen boppa ñi yaax seen boppa ñoo tax góor ñi xale yu góor yi yàpp jigéen ñi ñëpp si Facebook bi. They will even offer ticket and tell you a lot bullshit. Baalal leen ma lii mooy lan Facebook pour socialize la Facebook pour socialize la ñi nga xam ne gëj ngeen a gisee yéen a ngi bokkoon school o yéen a ngi grow up ci same area ngeen gëj a gisee ngeen gisee Facebook ngeen socialize wala ngeen jéem a ñëw di def ni may def wala ni Fatmata Kooka di def wala ni Fatou Kamari di def wala ni am Hadi Konte di def ni Ifi Nancy Ñaasi di def di wax ci nit ñi di wax ci askan gi di xiir nit ñi ci lu baax di digte lu baax di ee nit ñi di sensitize nit ñi loolu mooy Facebook wala ni saaroo di def waaye yéen nekkewu leen fi dara di ut koo leen Cees koo leen tëddoo tëdda nga am ko dugga Facebook rek keroog bugga naa jooy sax na nga def rëy baatam bi be yow ñëful ca xaj ñëwuma utloo Facebook yow ñëful ca xaj rëy baatam bi dem dee record mu ne dafa record noonu voice note bu neex boo xam ne rëy baatam bi nag sexil ko hay lii tamit mooy lan lii man mos naa koo gis façon bu nekk ngaa gis Facebook façon bu nekk kenn ki daf ko bañ bi di ma saaga rey sa baat bi di ko sexy pour kan man ma am 6 boys ñoom ñëpp dañ sexy sax si doole suma baay Ibrahima Loppi kenn gënu koo sexy man ay góor rek a ma wóor hay rey baatam bi de mu ngi koo sexy ne man laay bàyyi ne si jooy ma dese jooy lii ne dangaa tima dem bene dangaa tëj sa Facebook page bi sax ndik nonsense yu mel nii waaye doo leen ma dawloo dawuma tukkiwuma demuma fenn fii lay toog Facebook ku ma ci nar a géteen rek dinaa la block ku nekk laa dee may chance man seetuma ma ama yow benn friend seetuma ma ama yow ñaari friend di mee fat ne su ma ñëwee Facebook di nga ñëw seetaan xam nga déglu li maa wax man looloo tax ma ubbi suma Facebook page bi ñoo xam ne mun naa leen a dimbale ci li maa wax te yàlla tax ma dimbali leen waaye ñëwuma fi pour ut coro wala ngoro wala nonsense ñëwuma fi pour ut nonsense su ma bëggee jëkkër dinaa ko am utuma jëkkër Facebook bu ko yàlla tuddee nag salaamul xayri Facebook salaamul xayri waaye daal utuma benn xale bu ndaw man duma ñami xaleel ma waxati ko ngeen dégg ko man duma ñami xaleel man ñami mag laa duma defa xaleel benn xaleel du ma ne simil sa doros bi benn xaleel du ma ne tikkil sa manaan bi wallahi lazim pour lan mus naa koo gis yéena yi yëfi ñàkk fayda la soo ne borom xaay benn yoon mu ne la xaay nuyu wanteeg yow jaamalanteeg yow lu rafet bàyyi ko waaye ngeen nekk di kool nit ñi